mbégte lool la ñu am wax dëgg yàlla yow itam jokkoog yow ci waxtaan wi nga xam ne ñu bari boobu ba léegi dégg nga ko Mbàkke li ñuy wax rek mooy na sëriñ si wax sëriñ si war nañoo wax sëriñ si war nañoo wax léegi nag sëriñ saa ngi wax xanaa dégg na leen wala déggu leen waaye Mbàkke yow da nga cee am wàll moo tax dugg gi bi ci dugg nii mbégte la ci ñun ñu ngi lay ziar di la bàyyi kàddu gi. waa kay jërëjëf asalaamaaleykum. waaleykum salaam. wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nuyu mboolem ñu nekk ci plateau bi yëpp. di allo. ñu ngi lay teewlu Mbàkke. ok maanaam ñoo ngi nuyu ñu ne ci plateau bi yëpp. fay nañu la bu baax. waa di rafetlu bu baax nag xasaay bi. ñoo ngi koy topp booba léegi lépp rafet na. sëñ Abibu mi nga xam ne moo dugg nag moo yëngal ñëpp ndax wax na fi wax joo xam ne ji fàttali nañu waajuram mu tedd wax na ko waxin wu leer nañ ñi teg na ko ci ak ñene ay teg na ko ci ak am leer na ñëpp dégg nañ ko mboolem kër gi yëpp ñu ngi ànd ak moom loolu te di ko ci dañ ko ci jàppale te di xam ne foofu mu nekk fi la ñëpp nekk ko koy ñaanal bu baax yàlla dëgëral ko fàttanal ko xam ne sa waajuroo ba tegoon tànk ba foofu la ko teg mbir mi xew nag dañ koo bàyyi xel waaye ñun de yàgg nañ cee wax ba ba maa ñëwee fii yàlla ba mu waxee baagal pour le moment jëm waxoon dama ko ne woon pour le moment ji dégg nañ ko de waaye nag ñu itam pour le moment noo ngi xaar boobu itam xamoon nañu ne pour le moment ji am na lu ne ci gën seet nañ ba ñun ñëpp teg nañ ci bët gis nañ ne loola la keroog bi ñu ne dañuy def référendum bi ñëpp dégg nañ ba fii ci Touba ma ne bu leen wootee référendum bi ndax dafa bokk ci li war ab jullit lépp loo xam ne xamul àtte ba ci diine amul droit di ko def te référendum bi li ngeen di ci biir yéen sëriñ ci xamu leen ko seen taalib xamul ko nit nag lépp lu mu xamul waru ko wate ba tax na ñu bari te waxtu waa gi gis nañ na mu demee lañ ci doon ragal lépp it nag teg nañ ci bët bu baax loolee nag moo continué ba léegi di jox ba léegi mépp mbir mu ñëw bu nekk taxawaay ba nga xam ne bii moom la ci politicien yi du taxaw taxawaay lay doon boo xam ne bii taxawaay bu jekk ji rek lay doon te yàgg naa leen a wax ne classe politique bu Sénégal koo ci tagg rek daf laa neex waaye ñoom ñëpp ñoo bokk di genn dama leen a waxoon ne mi ngi mel ne rek gàddu ko nga bëgg caa génne ak ku xóotu ci bët ak gudd daf genn gàddu golo moom saa boo ko dugalee ci kaaf bi boo jënd parquet nag koo jënd rek bët yi day xóot genn ba néegu politique yi itam moom lañu mel képp ku nekk ci lang yi lam lay wax bu ñëwee ci pouvoir bi du bokk ak la ñuy def loolu nag ñoom ñi nekk ci pouvoir bi wan nañ ko bu baax ndax bañ nekkee ci lang yi gis nañ ni mboolem lépp loo xam ne ñu ngi ko doon wax di ko xarloo di ñëw ci kilifa yi di ko jàmbat ak a wax bi ak ci pouvoir bi loolu lañ koy amuñ benn mbir moo xam ne bii sensé nañ ko fi te lañ doon wax ne def leen naqari ndax man dama jàpp ne ak bu waxee ñëpp déggu ko bu jëf jotee dana ko jëf waaye faye gii faye xeli doomu aadama yi nit ñi ñoo leen ci bàyyi ndax gàcce weesu lii ñuy def nii am nañ tappale yoo xam ne lii may door a jëm sax xam ne yaay tappale la ngay kilifa cim réew teg ci sa tànk rusoo doomu aadama yi lay xool di xam li ngay def loolu ku mel noonu mérité woon nañ ci la teg ci kanamu ab réew politicien yi ne yoon yi ñu aw bu ko wàcc bu dong wax naa leen ko ci ne leen yéen a ngi jëm loo xam ne bii bu ñoree bu leen fekk ci dana fekk seen njaboot gis nga keroog bi nga xam ne bii mbas mi ñëw na ci réew bi bi ñu jàppati jàpp ni ñu ko dóor ak a tëj dafa leen a waxoon ne yéen ñëpp gis ngeen ko ne leen gis nga nit ñi wecci wuñ mbas mi yéen politiciens yi lañ wecci yéen
wax doomu aadama yi bu ñu dégg def xabaar boo xam ne bi mi ngi bàyyi ko seen jinn yi bu ñëwee ci noppi doomu aadama yi ay fen lañ koy jàppe te it ay fen ndax mbas moo xam ne yaa ngi ciy biir mu ngi ay ba noppi te buñ la ko waxee nga weddi ko wécci woo mbas ci boppam kala ko wax nga wet foofu nag dara jëm ko ndax dem ba toll koo xam ne fii maanaam moo wax ci adduna boo ko waxee ba noppi ñu ngi koy waxal maanaam te wan la gannaaw xam ne li ngay wax ci nga ji loolu day lu ko jënde jaru ko yoon wi ñu jaar la buñ ko wàccut yoon la wu bon boo xam ne bii ñëpp ku yéegandoo ñoom ñi koy rëdd sax dañoo defee dañ ci mucc waaye bi ci mucc te dañoo war a gëm yàlla xam ne ba leen yàlla bëggee jox nguur gi kenn mun ci yow teewoonam kenn mun ko nag ci ndax nun de ñi ko doon waneel lañ bokkoon wan gannaaw ab waaye booba lañ foogoon nag bokkut ak lii waaye daa xamul bu ko yàlla joxe qul allahumma malikal mulk tuutil mulka man tasaaw yàlla bu lay jox nguur da yëkkati nguur gi jox la ñëpp waaye nag watal joxul mulk ak man tasaaw gis nga bu koy jël da koy not potentiel day not ci nguur gi not ci xam nga lu ñuy not ci doo ko yëg day jékki-jékki di not ci ba jékki-jékki jeex sax de biñ ciy nekk Abdoulaye Wade nekk ci ku waxoon ne Abdoulaye Wade nguuram gi mën naa am nguur ba jeex te di ko yëg ñëw ci loxoy Macky Sall foo ko waxoon du ko gëm Macky Sall bi boo waxoon ne ar bi jël nguur gi jox la ñëpp di ci teg bët du ko gëm ak jullit day gëm yàlla ay façon bii ñuy doxee nga xam ne bàyyiwuñ yàlla xel bàyyiwuñ kenn xel te bu mbir xewee ñu naan lu ci wax këri si bu ñuy wax lu ñuy wax te bu wax ne dégg nañu wax ci ñëpp dégg nañu kilifa yëpp nag loolu lañu kilifa yëpp loolu mu wax loolu lañu wax kon nag ñoo ngi leen di waar bëgg ngeen dellu si waat xam ne ba ngeen tàmbalee toog ba léegi noonu de lépp lu ngeen bëgg a la koy sunu xalaat wax nañ ko te it dem nañ ba gis na la ma waxoon mooy dëgg doomu aadama dem nañ ba ñàkk seen confiance wóorootuñu leen doylootuñu leen te it gis ngeen war leen ko lii xew tey nag daf koo firndeel nag ndax itam nag ay magi jëmm ñu dajaloo nekk caaw fenn jiim ko muy lu ñuul fukk nga tax Serigne Fallou Mbacké Jumaada am na solo lool. mbokki réew meeg bitim réew adduna wërngal képp sax laay wax yéen ñi nga xam ne da ngeen di yëngu-yëngal te bëgg ci am lu leer nañ yéen ñi nga xam ne seeni mbir day aajowoo ku leen ci wax lu mel ni midi ma ne benn seetkat képp laa leen di digal mooy Serigne Cheikh borom tawfeex leeral mi nga xam ne moom mën ci leeral ay mbir di jëmm ji nga xam ne bu ngeen jokkoog moom lu nekk ci yéen da ngeen ko xam bu ngeen jëflanteeg moom lu yàlla dogal ci yéen di ngeen ko xam di jëmm joo xam ne du waxe bakkanam lu mu la wax téere la moo waral nag ma ne mbokk yi jóg leen jóg jot na yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a seetlu ci seen yaram bëgg a xam ndax ca topp na leen wala déet amee ngeen rab wala déet am na liggéey bu nekk ci seen yaram wala déet bu ngeen jokkoo ak Serigne Cheikh borom tawfeex leeral lépp dina leer naññ bu dee da ngeen a amee seen i soxlay bopp jàpp ab yoon di waaj a tukki leerlu leen ci moom ba mu leer ngeen di wut place wala ngeen am place leerlu leen si moom ba mu leer ngeen di waaj a tuxu leerlu leen si moom ba mu leer bu dee yéen ñi nga xam ne da ngeen di bëggante bëgg a dugg ci soxna wala bëgg a am borom kër day jaadu ngeen seetlu seen i mbir ba xam ndax dëppoo na ndax seen i rawaan ànd na te loolee Serigne Cheikh borom tawfeex leeral moo ci teg loxo bu dee ñi bëgg xam seen bidiw ba xam kañ ak kañ la ñuy sàkk sarax kañ ak kañ la ñuy ñaanloog naka la ñuy ñaanloo jenn jëmm ji ma leen di digal mooy Serigne Cheikh borom tawfeex leeral di kilifa gi nga xam ne ku leerlu ci moom say mbir leer ku jëflanteeg moom doo làmbatu moom nag ay mbiram dafa yomb lool aajowul déplacement bu metti da ngay jël sa téléphone rek composé 78 539 84 90 78 539 84 90 wala nga woo ko ci 76 844 43 44 76 844 43 44 nga daal di jokkoo ak Serigne Cheikh borom tawfeex leeral mu leeral say mbir ba mu leer nañ ak foo mën di nekk foo mën di féete jokkool ak moom ci téléphone bi rek sa aajo